policier police ci bax parce que ancien le bok ñu suñu règle yi lool la bon bañu waxanté ak mom mënu ñu non mom mënul ñew parce que dañ ko bloqué dañu barricader sa maison et le quartier donc mënul genn quoi donc ñu niko budé lool ñun da ñew sécc la parce que dañ la soxlo gis parce que li ñuy dégg yépp ba événement yi amé ba légui dañ koy dégg ci presse dañ koy déggé en ligne wala ki ci internet en général quoi. Donc ñun ko légui dañ ñew sécc la pour xam exactement qu'est-ce qui se passe ak nan la démé pour dégglu la de vive voix. Bon bañ ñëwé on s'est réuni, il y avait des avocats ñom ñëpp ngi ni baré won nañu ci collectif bi ñëpp ñëw ñu mais ñu baré ñëw nañu. Donc ñu ñëw premier barrage, on a vu un commissaire du courant, commissaire Sow, commissaire Sow de Djeppal, de Djeppal lañ fa fekk ñu wax ko suñu babet ñu ko li mo ñu indi suñu client lañu bëgg rencontrer wax nañ ko mu ñëw mënul ñëw ñun avocat ño déplacé wu. Donc bañu déplacé wo bañu waxé lolou commissaire so mënu ñu non mënu ñu len dugg parce que ñun ko li tax mënu dañ jot ay instruction ñun ko yeen instruction mënu dañ jot ay instruction ci autorité yi ñu ni ko mais ñun dañu bëgg soxla ban autorité la parce que ñu mënu ko bind lettre xam ban autorité la parce que autorité paréna parce que autorité paréna. Donc bañu waxé lolou ñu ni ko autorité yi dafa baré il faut ñu xam ban autorité la pour mënu ko bind lettre. Bon mënu ñu non mënu nekk ñu ni ko wa d'accord ñun indi nañu suñu huissier dañu constaté que yéen ñu téré gis suñu client yéen a téré aussi suñu client mu génn donc si condition yooyu nañu tourné ñu ni xam nañ leen dañuy bare ay pexe dañuy wax suba non dañ ñëw benn barrage rek dem seen yoon mënoon nañ dem si yeneen ñu ni nañu def au moins mën tuutu ñu def ñett barrage deuxième barrage bi bon foofu bañ ñëwee premier barrage amuñu problème ñu dem mais deuxième barrage bañ ñëwee ñu gis procureur ñu gis du mas bañ policier yi ñu waxante ak ñoom policier ni ñu no xaar leen ñu woo suñu chef ñu indi benn adjudant adjudant ba mu ñëwee mu ni noo da ngeen di xaar maa ngi waxante ak sama chef bon ñu toog xaw di xaar après mu ni ñu chef bi nee na mënu leen dugg mënu leen gis Ousmane Sonko parce que ay ordre la yan ordre mu ni ordre yi dañ ko jot si autorité yi yan autorité mu ni du ma wax ban autorité la mais ay autorité la ñu wax ko la même chose ni ko ñun soxla woon nañu xam ban autorité ñu mën ko bind parce que ñu day avocat dañuy dañuy posé ay acte mu ni non non loolu moom mënul nekk ñu ko d'accord comme bu dee loolu ñun ñooy dem ñuy dem bañ taxee foofu gis nañu ñaari policier ñu échangé ay grenade mais comme y avait personne parce que ñun journaliste yéen ñu si bari yéen fanan leen fekk donc ñun indiwuñu leen mais bañ y avait personne mais bañu ñëwee bay dem man may manœuvre sama oto di génn manœuvre naa sax ba def marche arrière bay avancé Cheikh Khouraysi comme maa ak moom ñoo àndoon sama oto la nekkoon mu ni ma naa ko ubbil si portière arrière bi may ubbi portière arrière bi Cheikh Khouraysi fi muy sëggee falay grenade bi di tàkke waaji boppam la doon wut bopp Cheikh Khouraysi li mu sëgg di jël di ubbi oto bi moo ko may sens sinon bal si grenade si oto bi si bopp bi la doon dal grenade ba mu ñëwee mu dal sama oto si si ginnaaw explosé man foofu naan sax sama parabrise arrière dafa explosé bon mais ma fexe bon ak saxaar yëpp dugg si oto bi ak poivre beeg yëpp ma fexe ba tëj maitrisé wu tëj portière arrière bi kon ne avancé pour génn foofu bon di saqat bon sama bari yi gisatuma mais fexe naa ba naxanteeg oto bi nànk ba génn ñëw gaari koñ bi nekk latéral bañ demee koñ bi nekk après dañuy ñaan foofu binegar ñu may ñu binegar man ak benn journaliste bi nekkoon à côté nga xam ne aussi kii daf ko jàppoon ñu may ñu binegar bañ ñu mayee binegar sinañ ko def ñu dem léegi si de troisième point bi bañu demee aussi la même chose Etienne John mi moo wàcc waxante ñoom moog Cheikh Khouraysi ñoo ne leen wax leen la même chose ñu ni non non lañ jotoy or neen du ngeen fi mais bi yoon autorité suprême la wax mais bi yoon troisième bi waxul autorité supérieure autorité suprême la wax donc moom moo xam lan mooy suprême ñun lu ñu xam mooy autorité supérieure ak après bon léegi daal si loolu ñuy demaat taal suñu oto dem ñu jëlaat grenade sànni benn grenade deuxième grenade mu jëlaat sànni Cheikh Khouraysi mi nekkoon si génn si biti moo ne ko mais yow grenade bi ngay sànni amul njëriñ parce que ñun dañuy dem suñu si la arrêté mais danoon sànni ñuy génnaat ñu jëlal benn grenade suñu kanam si benn bâche bu nekk foofu si ñaari voie yi fa la dal donc loolu lii mooy firndeel ni dëkk bi amul yoon moo déggee ñenn ñi di wax di dëkk loi la dëkk jàmm la man dama demande ban jàmm la ñenn ñi ñoo am jàmm ñeneen ñi amuñ jàmm ñun avocat sax amuñu droit def suñu liggéey man may fay impôt ñeen ngeen yi fay impôt ñu ni tali bi amu leen droit jaar lu tax loolu te constitution bi article 9 wax ku nekk am nga droit libre circuler libre ba amul fenn pour ñu interdire ay koñ la donc tey ku fi amoon mbokk aussi boo demoon même boo dee avocat doo ko gis man am naa beneen client bu dëkk foofu ma ko sans soxla ñoo tax kër du ma tudd du ma sudee këram mën naa fa dem tey mais bu ma demoon wóor na bu ma demee présenté leen sama carte xam nañ ma dañuy wax doo dugg même bu ma leen waxee diw laay seet donc loolu moo jaadul kon ku fi taxaw di wax ni dëkk bi am na yoon waxu naa feex la quoi waxu fi misil la parce que lii rek moo ko wane avocat bu demee ba mënul def liggéeyam ñu koy gazé exprès parce que ñoom dañ leen wan ñun suñu carte avocat nañ leen wan ñëwuñu rek ni avocat nañ de
dañuy ñëw ni leen avocat nañu génn suñu carte avocat tegal leen donc ba ñuy sànni gaz yi xam na ni ay avocat nañuy gazé li xam nag Ousmane nañu tiyee tëjuñu ko kaso mais li ñu ko tëj moo ëpp kaso parce que yoon suñu yoon dafa am nu mu tëdde dafa tëdde ni nit ki mënoo koo def sous résidence surveillée loolul wala résidence fii loolul dafa am décision administrative wala décision judiciaire yéen dégg ngeen ministre bi keroog li mu wax ñun ñëpp ko déggandoo amul benn décision ñoom ñoo ko jël ko indi ko dugal ko këram par force loolu moom xam ngeen ni kooku teguñu ko fenn ministre bi ko def droit la jàng xam na luy droit donc li mu def moom maay tey loolu moom maa tey la def kenn du ko jàngal bu doon ministre bi am jàngul droit mais moom procureur la woon xam na luy droit xam na nekk si yoon bu yeewu suba di kero maa ngi ko jënd ministre article 96 code pénal ba mu cité article 96 code pénal moo na xool constitution moo ko doole code pénal mu xool li ko constitution may mu def ko te xam ne daf fiy jógee soo bu fi jógee acte yi mu posé mun nañ ko stop donc loolu yëpp ay firnde la yu wane ni nekkatuñu si démocratie dictature nañu nekk dafa am ay yi nga xam ni am nañu droit yëpp moom tey bu fi ñëw ni ubbil ko léegi mu jàll man mii di fay impôt ëppuma lu may fay impôt man wóoruma li may fay impôt fay gelwali mais bu ma ñëwee fi ñu ma doo jàll fu ñu ko teg lu dul si dictature loolu mooy dictature amul benn décision nit ki mënoo ko tere ay axam ak yeleefam lu dul da nga ko teg si yoon mais boo ko tegul si yoon ba pare taxaw si télé yi di naa feex di wax ne ay force restera à la loi Sénégal dëkk droit la Sénégal dëkk jàmm dëkku jàmm kay ñun ñëpp 17 millions de Sénégalais ñoo war bokk jàmm gi mais bu fekkee jàmm gi dafa am ñu koy yelloo am na ñu koy yelloo ça veut dire que dëkku jàmm amul ku ko wax aussi da ngay wax lu la neex nit ñi nañuy xool seen diggante ak yàlla mais de toute façon Sénégal toll na fi nga xam ni loolu yëpp je crois weesu na quoi li si des yëpp mooy lii mooy wane ni ñii seen nguur dafa jeex parce que affolé pour rien jël grenade sànni ko si ay 7 avocat 10 avocat 12 avocat lan la 12 avocat lan ban nécessité la am nga leen sànni grenade ñi nga xam ni defuñu lu dul wax seen xalima nañ yore di bind ak di wax loolu la leen yàlla may sànni wuñu xeer la preuve ba ñëwee ñu ni ñu mënuñu leen dugg contesté wuñu benn yoon dañu leen d' accord ñoo ngi jël acte wax leen lu leer mooy dañ fi ñëwag suñu huissier pour ñu constaté nëbuñu leen dara donc ku def loolu xam kooku jàmm lay wut boo ko sànnee grenade suba nga ni woy moom moo tooñ lii mooy Sénégal quoi donc loolu lañu amoon liñ leen doo depuis loo mun leen gis seen client est ce que def ngeen ay jéego mbir moom non